salaamaaleykum Sénégal maa ngi bëgg ñëpp di bëggee patriote yëpp di jaajëfal ñëpp gars yi di wax ni vraiment gis naa benn image boo xamante ni vraiment man de ça me fait mal xaw ma nag yéen nan lay def ci yéen daal mais man de ça me touche en tant que sénégalais vraiment parce que ku xam Djiby Gueye Ndiaye lu mu représenté ci biir Pastef ak fi mu jaar ak président Ousmane Sonko ak li nga xamante ni dund nañ ko bi ci biir Sénégal. ki nga xamante ni mooy le ministre de l'intérieur le ministre de la justice Antoine Diome fi mu jaar ak sénégalais yi souffrance bi ñu dund barricade yu ñu dund manifestation yu ñu dund dee yi am Sénégal yëpp de A à Z am na ci ñàkk seen cër am ñoo xamante ni que ñàkk nañ ci lu bëree bëri aujourd'hui tey mën nañ toog ñu gis Djiby Gueye Ndiaye di kottante ak Antoine Diome di xaxataay di reetaan di saafonte di ree mais non man de image bii man neexuma vraiment damay wax nag lu ma xalaat mais lii moom vraiment xawma nag yéen ndax neex na leen wala neexu leen mais man de image bi man neexuma est-ce que c'est le moment au fait am na image yoo xamante ni dafay détruire am na image yoo xamante ni dafay yàq am na image yoo xamante ni que kenn du ko toog instant bi di ko wan askan wi ñuy toog di leen seetaan di leen xool dafay metti ci xool tey ñi nga xamante ni ñàkk nañ ci seeni doom ñi ñàkk ci seeni alal ñi ñàkk ci seen lépp tey ngeen di toog di kottante di saafante di reetaan ma di je suis pas d'accord vraiment neexuma te vraiment maa ngi koy naxarlu ndax ku xalaat démb xool li fi jaar waru noo fàtte tey lan moo nu war ak lu nu war a tax a jóg jubal jubbanti nañu wax xaw ma nag lii nan ngeen ko tuddee